yaa ngi doon nette lu am solo tamit diggante sëñ Mortalla ak sëñ Amdi Xadi. yaa ngi doon nette lu am solo. waaw sëñ Amdi Xadi waaw xam nga sëñ Mortalla ko yar moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ Cheikhouna Fall bari na sëtu Cheikh Ibra yoo xam ne sëñ Mortalla la leen joxoon ndax li ko sëñ Touba yar waaye ñoom pas-pas bi sëñ Amdi Xadi yor ni xamuñu ni sëñ Mortalla lu bari sëñ Mortalla la ko jëlee ak sañ-sañu sëñ Sërif Assane moo tax sëñ am yàlla na fi yàgg te amiin boo gisee mu doon gaynde ci jëf sëñ Cheikh Ndiaye nee na ma sëñ Mortalla mi nu yar du la yóbbu ci tool dem ca kër ga toog ne sëñ Mortalla Fall foo ko fekk mu ngi laxasaayu topp ci ginnaaw dongo yi ci tool bi ba jant bi so foo toll ci liggéey mu ngi taxaw sole waaw nee na te du sonn du tay te nee na bu guddee sëñ Mortalla nii kuréel xasida moo ko jëkk a def ñii di wax moo ko daal def ci xuru Mbàkke dëbbe sëñ Mortalla moo daal dëbbe xasida yi jiite daaju sëñ Massamba yi gars yi jàng ni sëñ Mortalla ko jëkk a def te xuru Mbàkke moom Cheikh Ibra waaw xam nga sëñ Tuubaa da ko daa jàngaloo sëñ Tuubaa jàngaloo na ko maraxeb muy jàng mu ne ko bi ngay jàng maraxeb Rasulullah ngi toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loo bëgg mu defal la ko man maa ko ne tànnal naa la ak taalibe ab taalibe yomb de mooy lépp di waaw maa ko ne man maa ko ne tànnal naa ko ak taalibe sëñ Tuubaa wax loolu sëñ Mortalla waaw naxe rek xanaa nga may ñëw si taalibe rek fi nga nekkoon waaw xam nga dañuy naxe waaw xam nga ak taalibe li ñuy waxtaane nii boo gisee ñu koy génne te mag waxoon na ko ak taalibe lañ bëgg nit ñi xam fu mu toll ak lu mu doonoon ndax ak taalibe fi mu nekk nii géej la mooy cër boo xam ne géej la diggante taalibe ak sëriñ kenn mënu ko wax ba mu jeex bu fekkee taalibe bi mat na taalibe sëriñ bi mat sëriñ kenn mënuloo ko wax ba mu jeex nag ndax géej la yamul fenn xam nga lu tax yàlla dox seen diggante te yàlla géej la taalibe ak sëriñ yàllaa daan dox seen diggante waaye du mbirum àdduna ak ay ak am déedéet ak daraja déedéet yàlla nag comme dox sa diggante ak nit amul fu mu tàmbale amul fu mu yem fi pas-pasu taalibe bi yem rek fa la yëf yi yem fi yittee sëriñ bi yem fa la yëf yi yem waaye fekk seen yittee ngi dem ak seen pas-pas taalibe ak sëriñ seen diggante du yem fenn mën naa àgg foo xam ne boo ko waxee nit mun la loolu amul waaw sëñ Cheikh Fall mës na ma ne njaga ku la ne saam la ma wax sëriñ bu la ne day defar taalibe waxu loolu am kenn defaru fi kenn loolu dafa garaaw de mu ne ma yàlla mi la booleeg sëriñ bi pare bi yaa ngi dégg loolu maa ngi dégg loolu kay yàlla mi la booleeg sëriñ bi man sëñ Cheikh Fall la ma ko wax mu ngi taxaw nii ci néeg bi saam maa ngi moom rek ma toog ci suuf mu taxaw nii tiim benn walis mu ne ma yàlla mi la booleeg sëriñ bi mooy def boo liggéeyee sëriñ bi ba am loo war a am mu jël ci sëriñ bi def ci yow sëñ bi xool rek xam ne am na lu bàyyeekoo ci moom tàbb ci yow waaye dañ koy rafetal naan diwa defar diw waaye yàlla ma leen boole mooy def lépp loolu gën a yenu maanaam kat waaye kay gars yi waxuñu lu xew de dañoo wax la xew mu ne ma dañ koy sagoo noonu rek waaye kenn defaru fi kenn waaw loolu laa gën a gëm yàlla mi dara umpul moo la boole kii te moo def ci kii li tax nga di ko topp nee na mooy jël ci moom def ci yow moom mu gestu xam ne am na lu jóge ci yow tàbbi ci biiram kon de sëriñ bi bu feeslewul day xëy rek jafam jeex ah sëriñ bi bu feeslewul dell day xëy rek affaire mi wàññeeku lool rek bu dee waaw ba muy wax sa sëriñ bu mat sëriñ la waaw bu sëñ mat sëriñ la nga xam ne du jeex loolu tax waaw koo xam ne kii du géej lay doon fa lay dafa wax branché ci yàlla ci yàlla du jeex taalibe bi tamit pas-pasam du jeex ñu ànd rek seen diggante du jeex mukk seen diggante du jeex loolu la ma sëñ Cheikh Fall la te ab taalibe dana yéege sëriñam waaw ab taalibe dana yóbbu sëriñam ci martaba bu mu nekkul ndax ab taalibe fu mu liggéeyee sëriñam ba yéeg ci martaba yàlla rus na bàyyi sëriñ bi ci martaba bu ko su gën a suufu day yéege sëriñ bi taalibe bi topp waaw naka nga ma ci xit la sëñ Modou Moustapha Fall ak dongo yi nga ma ci wax waaw mu wax waaw du sëñ Mountakha wax na tey ne ne yéen murit yi malayka yi ñoo war a doon seen nawle déggu leen du mu koy wax tey te loolu nettali naa ko ay yoon ci sëñ Modou Moustapha Fall daa génn ci kees di liggéeyloo dongo yi
nee na mu romb leen ne asalaamaaleykum boobu benn dongo bu ñemee nuyu ab sëriñ te si jëwri néew la nuyu ko amul loolu kenn ñemewu ko wala nga ànd ak sa sëriñ nuyu sëriñam te néew la demal nuyoo loolu kenn mosu koo ñemee xam nga yoon wi dafa soppeeku da ngay ànd ak sa sëriñ sax dem ci sëriñam jëkk koo nuyu sëñ bi waaw waaye da nga daan toog ba sëñ bi ne la nuyool wala bu la ne bu la waxul dara doo nuyoo ba ngeen jóg dem te doo ci am soxla moom sëriñam la xam taal bi dañ ko war a jàngat sëñ Cheikh Fall nee na ma njaga mës na maa gis koo xam ne bëgg nuyu sëñ Fallu tax na mu jog ci tànku sëriñam di nuyu sëñ Fall nee na maa ko téye ne ko gis nga kii la yorelu la dara waxala kii da ngay sonal sa bopp rek nee ñu naan sëñ Cheikh Fall nag moom man leen li ma ko wax leer na moom jotewul ci sëñ Fallu day wax rek kii moo jote ci sëñ Fallu moom mu jote ci kii jég gi mu ko jéggi du ko jariñ dara waaw xam nga diggante taalibe ak sëriñ lu mu mat di waxtaane la te léegi bàyyi nañu loola di waxtaane yeneen ba jeex te kat sëñ Tuubaa li mu fi andi lépp diggante Cheikh Ibra ak moom loolu rek lañ doon jàngale waaw moo tax taalibe ak sëriñ leneen la nit ñi nag dañ ko oyofal ba defe ne maanaam dox bu topp ku nite la mu koy exploité te loolu mosu cee bokk sax waaw mosu cee bokk de mosu cee bokk xam nga seen jàng man ci wax ci li mu ci gën a jàng yëpp maanaam mooy diggante taalibe ak sëriñ maanaam dafa am ci loo xam ne moo la yëpp common sense li américain de common sense mooy maanaam loo xam ne xel da koy nangu waaw kay waaw wax ji ni nga waxee nii dafa xel da koy nangu maanaam daal waaw xel da koy Yenu nangu maanaam. dafa yenu maanaam dafa dëgg wax kañ dëgg bu jubee Fall waaw da ngay xam ne dëgg jub na dëgg la. waaw ndax ak taalibe sëriñ du caaxaan bu doon caaxaan la sëñ Tuubaa du nangoo doonu sëriñ Cheikh Ibra du nangoo doonu taalibe bu fekkoon taalibe ak sëriñ ay caaxaan la ñoom weesu nañ loolu kon sëñ Tuubaa du taxawaayu sëriñ Cheikh Ibra taxawaayu taalibe kon lépp dëgg la waaw waaye nag nit ñi ñoo wacc yoon wa sëñ Cheikh Fall ba góor nee na koo gis aw yoon lay laaj léegi te koo ci teg mu mer laa ilaaha illallah laa ilaaha déggal wax jooju waaw ah non nee na nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu mer sa waa ji waaw murit yi seet loolu buñ dagg day c'est extraordinaire loolu kii man ñooñu bokkuñu loolu dañ ko waroon bind fu ne di ko bind di ñi di foo ne nii ak nii mooy ak taalibe mu mer bala fa te day ñëw ne la taalibe laa bëgg a doon nga ne ko taalibe kat nii ak nii lay doxe mu mer attan na laa ba kii de sama oto ba nekk Dakar naa ko ci bind waaw ku nekk ab loo Koo yoon gis. lay laaj koo gis koo gis aw yoon lay laaj looy lay laaj te koo ci teg mu mer. kooku dinaa ko bind sama oto loolu de am na ñoo xam buñ ko gisee dinaa ko dootuñu bind dem sama oto laa koy bind boo ko bindoon sa oto am na ñoo Soobee xam ne buñ ko yàlla gisee naa ko duñ doxati dañ naan yaa ngi na wax lu am solo ci waxu sëñ Muntaxa gi noonu mën a jàngalee discours sëñ Muntaxa ak wax yi muy wax murit yi ak ni ko murit si war a déggee xoolal bii nii rek bi mu wax ni léegi sànq la ko wax ci korite gi ci korite gi la ne malayka yi ñoo war di suñuy nawle loolu bi ñuy añ maag yow la ko asan te loolu sëñ Modou Moustapha Fall ba mu rombee dama ko àggale woon dongo yi mu ne salaamaaleykum jëwriñ gi ne ko waaw kay Fall déggal loolu fay ko waaw kay Fall te du faa nekk sax di ko fay di ñoom ni mu leen di liggéeyloo moo ne waaw kay rek la ko wax déggal loolu waaw bi sakkoor nee na mu demaat rombaat leen ne asalaamaaleykum jëriñ ji ne ko waaw koy Fall nee na dong yi rek ñemewuñu ko nuyu moom ñu ngay liggéey ñoom mu dem dellu si neen ah man kat damaa dégg seenu jëw bëggoon leen ko àggee rek malayka yi ci kaw laa dégg ñu leen di jëw Moustapha Fall bokku ci de malayka yi laa dégg ñu leen di jëw ne am na ñu ne ci suuf ñun duñu lekk duñu naan déggal lii ni mu yenoo maanaam ndigal rek lañu xam te li tax ñu jekku ndigal noonu mooy duñu lekk duñu naan duñu xiif duñu mar duñu sonn am na ñoo xam ne dañuy lekk di naan di mar di xiif di sonn di gëmmentu te ni ñu ndigal ñore noonu la leen ñore ñooñu rek ñu jaaxal ci kaw suuf muy bàyyi baal ñu mënul saafaal ne loolu laa déggoon rek ñu ko jottali
te sëñ Mountakha wax na tey ne malayka yi war a doon suñu royuwaay kon jeex na te malayka yi ndekete li tax ñu mën loolu liñ leen defal a tax ah waaw. waaye ku du lekk doo naan doo gëmmi doo sonn ok xanaa war nga mën a jekku ndigal kay. waaye kii naan kii lekk di naan di gëmmin di sonn di am ay soxla di am soxna di am ay doom di am lépp waaw kon baax na danaa ko baax na defar ah foofu kii yow day moom xam nga gars yi duñ doyal si yow ah